Every time rek ak lum laaj ay xéetu jaanu bagage la ay jaanu mystique la motax lolay laaj mu ngi nonu japp nañ jaan kërëm waaw da ma ko defal ma ko defal jaan jigen ñew te di fofu ma ñew parla de pawra bor la xubit bi fofu la nekkon muy non it is la van direct ba ni ñi ngi ci centre bi fofu nonu ci ngaparu ñu ngi salé gis ngeen ni dama gaay mais respect day sen ñu ñew war fa xol ben ko da mak graw ba xam dañu ni da fu dugg moy ñu leen wax rek jaan yaang ci douci douci ci anglais de douci bu ma ngeen ko may tu pop dañ di cobra ñu ngi fi moy bam la ko wax du tay bamba da jël yaangi ci ces anglais de douci ak fossi dem la lol dem man baye lol xel sétal le mo top ade ñu fang té mu ko jé Action. Honor Cobra, il s'agit du petit. Tomam la muy nonu. Bu ci nek ak lu muy laaj. Bajane à ce moment mu ngi def ay débat débam. Matul, matul. Ni nonu. Jiz la gam dare. Dom jela mu ngi non ce qui veut dire que ni fi ay jani jani ñofi dekk ba paré dafa bari ay tio bari ay puisard ta day sédd ci souf bari na ay jinax bari na ay soccantal ak ay yenen ak yenen yu ndaw ndawat mu ngi non ni ni ba jani bi xamna day delu wat ba légui paré gul dal néna néna fi yépp ay jani la sen douce bu dé douce anglais bi fi la né tok tok sen bi sax worou légui chaise anglaise yi wa bu dé it is laven dare yo boy xara nga do yo fi li fi nek ci ay jani mo ngi nonu ba jani mom bu jappé jani day alu mu ngi nonu kiko man la rek bokku la kiko djem en plus ndono la don la it is laven dare aha ngamel wo ay maçon lé bala mu ko la neex bo ay maçon mu ñew ni ko tayel leen ba pass wala ñu wo tracteur lé ñu téggal ñu wét gi yépp moy liñ doon liggéey nonu nga gëné yaay ji mom tuba bi mom nga xolam muy dégg ne ko nga gëné yaay ji ya est ce que amul ay raké sax aha ñu ñew ñu gassa ñu xam ñu taxaw ni aha di sax lu ma soxla ñu tayel ma lepp nga xol ma gëné yaay jeexna tak mu ngi nonu mo ñu ñew gass lepp ya naka bo xol li ñu mëna gën gassal ko tombe ak yalla dimbal ñu ñu fekk fa doom ji japp té japp nañu tay mu ngi ci li fax ni ma gass ni ci mo ni ta ya moñ taxaw na jog mu ngi nonu it is laven direct famille la bi bo bëgg dégg dégg légi nak yow mi fi dëkk yow bëgg am lu leer mo di la wax mu leer lamp yi kay yomb na bu dama ñi ñetti photo lamp yi mel ni fé ben fé ben fé ben man jëna dama ñëw ñax mi ngeen tajale ni ma pousser lay ñax bi yépp mu leer fi ngeen di tok di gis gaal yi défilé fé nga wo ba téléphone mo di kay am yeen yeen tok fi gis ko fi ndax leeray leeray bi sax non non ken waxu ko mais fé yi mu leen dama tax non leen xam jani ko dëkk mais dafa dëkk lepp mi fé dama ko tok ba bëgg den mais wor ay mo sax nga xol wor ay mo sax yu mëna gas ci sax bu leen wax ñu kessal mako ma gënë waat waxuma la doom jaar leneen lu doom jaar da mako gënë waat fé map yi ñi fi nek di liggéey ñoo leen di leen fi tok fen ñi ñu awu ñu ci kessu tuti dañoo sonu ta bi fa def ngeen ko defé yeen mo suli waat jaan mu may filmé ta bi defé yeen ñoo leen ñu ay lamp tuti ñu sonu ñu fa sonné yeen ta bok ma leen son gassal leen ma ni rek yeen tabi ñu gassal leen ma ni ma gëna waat neneen lu jaan da leer li ma la mu ngi non ki ko man ak ki koy jëm bokul am pa gaay lañ fi ara mo ñu ngi dugg fi di gën man sérane mo baax mo ngi filmé nak lepp lu ma wax xamna ko nak li bu may filmé dama koy duggal ñepp gis ñu xamni mo ri ñewon na fa amna lu ñu waxon waye nak bu ngey ba nit ñi gis ñu lolou dama xamni ci ñom la ñom nit ñi tamit xamni ci ñama la waxal ci ñom la man duma dawlé duma rekkelé ben yoon sa so dama lay wax li ma man bu ma ci dé ñaar ñu ngi fi bu goor ak bu jigen di ngeen ma wax téléphone mo ri
ngeen fekk leen ñu couple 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 couple